dellusiwaat nañ ci seen deuxième chapitre ci cours bi di HTML ak CSS ba tey ci seen site Akan Mentor mooy plateforme bi tax ngeen mën a jàng lépp lu ngeen bëgg a jàng ñu commencé woon cours HTML bi defoon chapitre bu njëkk bi tey ñu jàll ci deuxième chapitre bi nag moo leen di wax lan moo tax nga war a jàng codage maanaam nga war a jàng naka la ñuy jëfandikoo langage ñaari mooy HTML ak CSS ci loolu kon lañ leen bëgg a ñëwal tey kon deuxième chapitre bi loolu lay doon maanaam jàng HTML ak CSS mooy ñaari langage yi nga xam ne moom lañu war a jàngale ci leçon bi HTML ak CSS ñooy langage yi nga xam ne ñoom ñoo nekk base maanaam li ñuy wax développement web kon booy def développement web balaa nga koy mën a def faw da nga war a mën ñaari langage yi moom mooy yi mënta ñàkk muy langage HTML ak langage CSS li tax nga war a mën ñaari langage yooyu mooy HTML ak CSS ndax navigateur yi nga xam ne moom ngeen di faral di jëfandikoo pour utiliser internet suñ ne navigateur nag mooy lu mel ne Internet Explorer wala ay Mozilla Firefox wala Google Chrome ay logiciel lañ yoo xam ne ñoom ñooy tax li ngeen di gis ñuy wax ay page web ñoom ñoo leen koy mën a afficher waaye ñoom boo xoolee lan la ñuy def ba di leen afficher page yi parce que dañuy comprendre kon HTML ak CSS maanaam ngir mën leen a afficher page web yi nga xam ne moom ngeen recherché woon kon déjà loolu rek benn la ci yi nga xam ne tax na maanaam nga war a jàng codage HTML ak CSS beneen bi ci topp itam mooy pour nga mën a defar site internet faw nga jàng langage yooyu mooy HTML ak CSS ndax dañoo nekk ay langage yoo xam ne amuñu ay concurrent pour le moment ci web bi donc soo bëggee def lu mel na site web wala nga créer lu mel na ay blog wala nga sax créer ay site e-commerce maanaam site bu jëm ci ay jënd ak njaay donc faw nga mën ñaari langage yooyu mooy langage HTML ak langage CSS ñu bari danañ ne lu tax ñu war a jàng langage HTML ak CSS te pourtant am na yeneen possibilité nga mën a defar yee te doo jàng langage yi kon ñu wax leen maanaam benn exemple am na ñoo xam ne au lieu que ñuy jàng HTML ak CSS dañuy préférer maanaam utiliser ay framework lu mel na WordPress par exemple WordPress benn kii bu baax la maanaam framework li ñuy wax framework loo xam dañ ko liggéey ba noppi defee ka nu baax noo xam ni dina la permettre dëgg la nga am site internet wala blog wala sax ay site e-commerce yu professionnel waaye li tax nga war a mën langage HTML ak CSS mooy framework yooyu ñuy wax ay framework mu mel na foofu WordPress par exemple dafa am ay limites tey jii soo ci bëggoon ajouter par exemple ay mode de paiement wala nga bëgg sax changer sa design graphique maanaam charte graphique u site bi di nga ko bëggee il faut nga dugg ci code bi pour mën koo modifier te bu fekkee mënoo dara ci code HTML ak CSS amaana loolu doo ko mën a def am na ñoo xam ne daañu préférer utiliser yu ñuy wax WYSIWYG maanaam ay éditeur la moom ñuy wax éditeur par exemple am na logiciel bu ñuy wax Dreamweaver yooyu ay logiciel la yoo xam ne yow ñoom ñoo lay codel maanaam yow au lieu que ngay codé mais da ngay bind li nga bëgg ñoom ñu koy codé ci ginnaaw waaye problème bi mooy programme yooyu mënuñu xalaate mukk ni nit di xalaate donc mën na am erreur ci code bi mën na am erreur ci logique bi nga bëgg te bu fekkente ne par exemple mënoo HTML ak CSS boobaa yow doo mën a dugg ñoom ci code bañ la doon bindal pour def ay correction da ngay obligé dépendre ci ñoom donc loolu rek déjà beneen inconvénient bi troisième inconvénient bi mooy agence nga dem ci agence fay leen ñu defaral la wala freelance dëgg la waaye am na problème yu ci nekk benn mooy wàllu budget il faut nga fay pour ñu mën defaral la ko ñaar aussi bu fekkente ni da ngaa fay dem ci benn agence wala benn freelance mu defaral la maanaam sa projet web
tey jii problème suivi day am ndax boo demee ba mu amoon problème wala am yu bees yoo bëgg a yokk ñoom duñu disponible tout le temps pour defal la ko wala soo ko bëggaatee faaw nga fay leen xaalis donc loolu aussi blocage lay daal di doon donc li nga xam ne kon moo la ci mën a dimbale rek mooy nga fexe ba mën HTML ak CSS bu ko defee dépendance boobu non seulement du am waaye dina permettre yow sa wàll bopp di nga mën a liggéeyal sa bopp bépp projet boo xam ne projet boo am la muy projet web que muy site web que muy blog que muy site e-commerce wala beneen projet web bu mën a doon donc jàng langage yooyu tàmbaliwaay bu baax la ndax moom moo lay dugal ci monde développement sax nga comprendre dëgg naka la ñuy kon defaree projet web yi donc tey jii boo demoon bay liggéey sax benn agence yow di nga mën a bindal sa bopp cahier de charge bi cahier de charge mooy besoin bi maanaam sa ni nga bëggee maanaam sa projet yaa koy bindal sa bopp ndax boo comprendre langage yi dina la gën a mën a jàppale ci boo bëggoon rédiger tey lu mel ne kon ay cahier de charge moom la ñuy wax expression de besoin ba pare langage yi dina la permettre nga mën a gérer après ses propres projet web donte keneen moo la ko defaraloon boo comprendre code yi rek donc lu ci bari di nga ko mën a defal sa bopp ginnaaw bi beneen bi ci toppit tim mooy bépp projet bu web boo defar ba noppi dugal ko ci internet bi par exemple di nga soxloo bu fekkente ni da nga bëgg visibilité def lu mel ne ay référencement te pour nga mën a def référencement bi am maanaam visibilité donc faw da nga xam tuuti ci HTML ci langage HTML kon yii mooy raison yi nga xam ne moom mooy tax képp koo xam ne bëgg nga dugg ci développement web rek war a kon jàng au moins langage yi mooy langage HTML ak langage CSS kon loolu mooy li ñu leen indiloon ci leçon tey bi ñu leen di jox daje incha allah ci yeneen bés pour troisième leçon bii di HTML et CSS